asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñaar fukki fan ak benn ci weeru gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci lim yu fatt yi kon tey ci alxames ji rafetul ci dara. ñaanu bis bi yow yàlla na nga nu defal yërmande lu bàyyi ko fi yow yàlla na nga nu defal ak njub ci sunuy mbir. rabbana aatina min ladunka raxma wa hayyi lana min amrina rashada. xaddiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa yal na yàlla gërëm ko mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril dañul di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar ne dëkkandoo day donn. xaddiis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. an Aïcha ummul muminin an annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal maa zaala yuusiini jibrilu bil jaar xatta zanantu annahu sa yuwarrisu. axrajahu lbuxaari wa muslim. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. tisbaar benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom ñaar yu toftal fanweeri saa. tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fukki simili ak juróom ñaar yu toftal fanweeri saa. timis juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. gee juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom fukki simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal benn simili di so juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin